jaajëf sama gars yi maa ngi leen di siyaar ñu ñëw si li nga xamante ni mu xewoon Touba muy teew ONAS yi nga xamante ni c'est la ndoxu taw yi doon jaar pour dem ci canal yi dañ daggate ko woon te ñu waxoon ay jigéen yu ñu fay la ngir ñu ñëw dagg ko ñi naan ay waxaab yu lañ ñi naan Pastef lañu ñoo ñëw di saboté waaye am na lu ci leer loo xamante ni xalif général des mourides ñëw na gën koo seedeel ndax avant xalif bi di wax muy sëñ Mountakha kilifa gi nga xam ne moo njaboote jigéen yooyu am na ci benn organe bu mu wax audio yi mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi muy xamal ni ñii duñ ay waxaab yu ay taalibe lañ ndax man mi maag sëñ Mountakha yàgg nañ fa laa jógee nii ngir leeral ko mbir mi ni mu demee waaye nekkul ñoo xamante ni dañoo ñëw ngir fay leen ñu daggate ko du affaire politique du affaire waxaab yu ndax man mi di wax magum taalibe laa yàgg naa ak Serigne Mountakha. Serigne Mountakha nag def vidéo dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi te déglu ko ñu ñëwaat. xew-xew boobu ci ñi doon dagg yooyu la itam ñu xamul rek lañu. ñoom dañoo wax ne seen kër rek lañ doon soxee bañ ndox mi dugg ci biir waaye loolu li ci gën a mat a sant itam mooy du ñoo xam ne yàq leen tax a jóg dañoo xamul rek ne dañ doon metti muy ñoo xam ne dañ ko def ngir yàq tax a jóg loolu yàlla def na amu si ndax ñoom kii seen kilifa may jógee ba tey noo ànd moom taalibe la mu baax moo xam ne yar na njabootam ñii ne dañoo ko def ci ñàkk xam loolu nag alhamdulilah def nañ loo xam ñàkk xam itam mën na doon ak tooñ la moom faaw loolu ab yar la lëggéeg si wala ñoo defati loo xam ne ñu xamul daañ ko seet daañ ci tey waaye la ci doon métti rek muy ñoo xam ne yàq leen tax a jóg te loolu amu si loolu rek la Sëñ Mountakha ñi ñaan nag suñu borom yàggal ko fi lool ndax mbat na li mu doon ndax lii day wane ni ñun taalibe yi dañoo war a di teey saa bu mbir amee ku nekk di profité def vidéo donte caméra surveillant yi moo leen feeñal ñu wane ci jigéen goo xamante ni mi ngi dagg ñu naan dañ leen a yabal ngir ñu ñëw saboté Sëñ Mountakha xamal ni ñii dañ doon sauver seen kër bañ ndox mi dugg seen kër moo tax te it nekkuñu ñoo xamante ni ñu bon lañ ndax seen waajur man ak moom yàgg nañ lool te yar na ak njabootam kon ñun war nañoo teey bu baax a baax te jamono ji dañoo jël lépp di ko politiquer rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. te politique jarul yenn yi te jamono ji ñu toll Sénégal lépp lañ bëgg a jël politiquer ko boo ñëwee def lii ñu ne lii de waa Pastef la nga ñëw ñu def lii ñu ne lii waa APR la ñoo def lii def la kon bu mbir amatee il faut que nit ñi di teey gaaw nañoo vidéo gaaw nañoo woote gaaw nañoo wax ku nekk di jaay ngóora naan lii sabooteeg ñu jóge ci àll baag waaye nag lépp leer na te lii leçon la ci ñi nga xam ne ñoo defoon vidéo bi ndax man mii kat bi ma ko njëkkee gis jaaxal na ma lool ndax posé naa ko di laaj daal ne lii moom yéeme na waaye nag ak tey da ci am ndax nit ku nekk da ngay xalaat bi mu amee ñu bëri ñi ngi naan ñoo ko defal seen bopp ñii naan déedéet waxi politicien entre opposition pouvoir ku nekk di ko jiñante politique warut a mën a tax nit ki di tuumaal nit ki wala di def ay vidéo naan lii la ak lii la bu yàggee day nuru leneen waaye sëñ bi leeral na lépp moo tax nañu gën di teey bu mbir amatee ñu koy gëstu ba xam nu mbir mu demee ndax boo si waxoon dara loo xamante ni dem woon noonu tamit yaay toogaat di ruus yaakaar naa ñi génnoon di wax di tooñ naan waa ñeelaak waa ñee ñoo ñëwoon pour yàq ak yaakaar naa ni tey jii nii yéen tamit di ngeen am nu ngeen xoolawaat seen bopp moo tax nañu gën di teey te ñaanal Sëñ Mountakha ci kàddoo mi rafet yi ak defar gi nga xam ne mu ngi defar ndax jamono ji toll na jamono joo xamante ni lu ne ñu ngi ko koy wax ci lu musul am ci taarix ci réseaux sociaux yi lépp bëgg ko jabalu si politique waaye taxawul foofu moom ñëpp la fi nekkal kon Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér